nga yëg ko ak nga bañ ko yëg suuf si nga nekk ci kawam day wëndeelu di wër boppam di féey ci jaww ji ci xel wu rëy wu jéggi dayoo di mën a dog lis ci gam-gamle ci 20 kilomètre ak juróom-ñeent ci bépp minute waaye ànd ak loolu jant bi nga séen mu mel ni luy raam nga jàpp ni moom rekk mooy dox jamono ci nga xam ni suuf saa ngi daw xel wu rëy di ko wër tey wër boppam di pérumu ci ngel mi moom itam moo ngi ànd ak suuf si ak njabootu déele yi mu àndal muy planète yi ànd xel yu rëy rëy di wër ci biir galaxie bi ñu nekk muy xàllu ndiggale wi ñu di ko tudd la Voie lactée doo ko yëg nag ndax li xel wi rëy rëy di ànd ak sa nature maanaam sa mbindare ndax ku nekk ci nun ab xolam ci bépp seconde mu ngi tëf-tëfi ba bu jëloon ay déglukaay muy écouteurs yi médecins yi di yor dana mën a diglu ay battement cardiaque muy tëggi xolam waaye ndegam dafa ànd ak nature am moo waral du ko mën a dégg ak li coow li di bari ci jëmm ji beneen niral ci ñi nga xam ni daañ di dem tugal wala yenn ci réewi Asie nit ki fu mel ni Chine mën na am bis daañu mës a jël benn train wala métro bu supersonique wala bu hypersonique maanaam bu gaawee ni kàddu wala bu gën a gaaw kàddu expérience bi ñoom ñoo ko gën a maîtriser ñi nga xam ni dund na ko tey boo jëlan métro bu gaawee ni kàddu baa mu gën a gaaw kàddu muy supersonique wala hypersonique ñu di ko tuddee saf ndéggat wala kaw ndéggat bu fekkente ni sa gët yi yaa ngi koy teg ci biir day mel ni jëmmi train bi maam jëmmi métro gi ci boppam jógewul fu mu nekk te moona jamono jooja ma nga gaawee ni kàddu maanaam tey bu nit taxawoon fële nga ni ko balaa mu la dégg train bi romb na foofay dem ngir nga mën a nandat itam yow mi musal dugg métro xëy na mas nga dugg avion waaye mën ngaa yëg ni tey boo nekkoon ci avion nga xam ni doo xool ci biti ci biir rek la sa gët yi tege doo yëg ca dëgg-dëgg ni jëmmi avion bi moo ngi dem ak li muy gaaw waaye xëy na sax avion gën laa sori am na lu la gën a jege tey boo duggoon ci bus nga jël sa gët yi teg ko ci suuf te bañ a xool ci biti yàlla bu muy guddi ba nga xam ne doo gis benn ceeñeer ci digg manding mi sa gët yi di feeg mu ngi tege ci biir doo yëg ni bus bi mu ngi daw lu may ni riir mi nga xam ni sa xel dana bàyyi xel ni lii kat saa bu amee am na beneen phénomène wala beneen acte ci toftalu liki nii nag laa la mën a jox niral yow aji xellu ji ngir nga xam ni suuf si bu fekkente ni day daw ak xel yu metti yow doo ko mën a yëg ndax saa boo tàmbalee di ko yëg rek mooy sa psychologie adapté ku ko wala adapté wootu ko te loolu mooy catastrophe tàmbali na am ni ki nga xam ni sa xol bi bari na coow ba bëgg dee di tëf-tëfi ci sa biir yaram mi te moo la gën a jige fuuf waaye li coow li bari yëgoo ci dara ni ki nii noonu la déele yi muy li ñu tudde planète ci français ak jant bi ñu di ko tudde soleil ci français di def ci biir jaww ak xel yu metti jant bi nag xel yi muy daw ñu di la xamal ni moo gën a gaaw kaddu 640 fois maanaam gën naa gaawe kaddu luy toll ak juróom benn téeméeri yoon ak ñeent fukk ana lan moo tax nag doo ko mën a yëg moo de ne xel wu rëy wi muy daw moom jant bi daa fekk ne jëmmi suuf si nga xam ne moo koy topp te di ko wër xel wu rëy noonu lay daw maanaam tey bu oto jiitu woon gaaw lool nga dugg ci beneen daamar muy beneen oto mu gaaw lool lang teg ko ci rek maanaam topp ko rek ñoom ñaar ñu lang bële lu mu gaaw doo yëg gaawaay ba ndax li mu nekk ci sa wet te nga yéegee lu gaawe ni moom loolu muy niral gi mboolem ñoom diile yi nag muy planète yi nga xam ne ñoo bokk ci suñu nos jant bii niki noonu nii li ñuy wëre jant bi waaye fekk ne li coow li bari ñoom ñëpp ñoo ngi xotti ci biir ngel mi di jaar ci fàndaañ moo xam ni kenn mënu ko deytalal ku dul sunu borom lu mel ni nag muy jant bi aw xelam du jaaxal ku jàng as lëf te dégg ci téere bi yàlla bi ba mu naan wa samsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul azizil alim jant bi day daw ci bayal baa moom dalam ga sunu borom daa di koy yamale lootabe ko yàlla ma ko natt noonu nag yamale ko ab ba muy jaar fi mu war a jaar te du mbëkk benn déele muy benn étoile du mbëkk itam benn jant muy benn étoile muy li ñuy séen ci kaw ñu di ay jant guddi yàlla moom mooy yàlla mu xarañ mi yàlla mu man mi xam lépp titaliwul dara lu ci bare bari nag bu ñu nuy jàngal noste jant bi lu mel ni ki
lii lañu nuy faral di won te mooy lu mel ni ki ab layu digg ba di jant bi yeneen diil yi di ko wër waaye nag na nga xam ni loolu lañ la indi ni ki plan ci dëgg-dëgg muy demee noonu waaye nekkul ni dafa nekk lu vertical maanaam day wër boo xam ni dafa yore melow mbege horizontal vertical maanaam taxaw tëdd ñoom ñëpp nag ñoom diil yi ku ci nekk jamono ji ngay wër jant bi sa weer a ngi lay wër ndéem am nga weer loolu nag yàqalu leen dara te itam indiwul benn dégât wala benn catastrophe ci ñoom ñu mën a wër jant bi ni ñu ko war a wëree ni ki nga xam ne noonu la nit ñi di wëree Kaaba ga waaye biir wër googu ñoom ñëpp dañuy fandaañ ci biir kàmbaar muy galaxie bi ñuy tuddee Voie lactée 790 000 kilomètres par heure juróom-ñaar téeméeri junni juróom-ñeent fukk ci wépp waxtu lu toll noonu nii la ñuy gam-gamle ci li jant bi ci xotti ci biir Voie lactée ànd ak yeneen jëli yi yeneen noste yu jant yi ànd ñoom ñëpp ñuy farri ci biir ngel moo xam ni kenn xamul fa mu yem ku dul boroomam ñu gën a féete nag nun ak sunu noste jant ci digg li gëweele Voie lactée muy kàmbaar gi nga xam ni ci biiram la suñu noste jant bii bokk muy suñu système solaire mboolem yeneen délai yi nag dañuy mel ni ñuy njëkkante di rawante suñu ko mënee wax di farri ci ngelaw li wala ci ngel mi muy air bi soreñee nan lool ba jéggi dayoo ba boo taxawee ci benn bi mën nga sax a bañ a séen ba ca des ngir soreñe gu ñu sore waaye ak ñoom li ñuy soreñe ak li xel wi rëy ni ki ñii ñu la koy wone ci nataal yi taxul ñu mbëkkante ak jant bi jamono jooju jant baa ngi farri moom it ci biir ngel mi moom jant bi nag li muy wër ci biir galaxie bi muy kàmbar gi di Voie lactée ñu mën koy natt ci 26 000 ans maanaam bu doon orbite bi waaye day wër ci melow lu hélicoïdal maanaam mbege gu ñu def ni ki rësool ni ki nga koy gisee nii ci nataal bi mu nekk loo xam ni bu ñu ko raxaloon diamètre bi day war a àgg ci 40 millions d'années de lumière ci bépp 1400 ans daañu xetti lu ñu mën a gam-gamle ci benn atu lumière maanaam d'une année lumière atum lumière nag boo ko déggee yow mi nga xam ni yaa ngi nuy topp suñu wëpp yëwëy defoon nañu ci leeral moo de ne ci bépp seconde lumière gaawee na ci mën na ci xotti distance bu ñuy gam-gamle ci 2 junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay kilomètres buñ ko arrondiré muy war a nekk 3 junni kilomètres ci bépp seconde maanaam seconde boo jël ceeñeer mën na ci xitti ci biir ngel mi luy tolloo 3 junni kilomètres boo bëggee xam nag minute bu lumière ñaata lay wala tolloo da ngay jël 3 junni kilomètres nga multiplier ko par 60 la mu la jox mooy minute de lumière boo bëggee xam waxtu muy saas ceeñeer muy heure de lumière da ngay jël la minute de lumière joxoon résultat ba nga multiplier ko par 60 la mu la jox mooy saas lumière soo bëggee xam jour de lumière lu muy tollool da ngay jël résultat ba nga amee woon ci waxtu lumière muy waxtu ceeñeer nga multiplier ko ci 24 muy 24 heures boo bëggee xam mois de lumière li muy tollool nga jël résultat ba nga multiplier ko 30 boo bëggee xam atum ceeñeer atum lumière lu muy tollool bu la neexee nga jël heure de lumière nga multiplier ko 365 nga jël journée de lumière laana ma wax nga multiplier ko 365 wala nga jël mois de lumière nga multiplier ko par 12 résultat bi mu lay jox moom la ñuy mën a gam-gamle ci weeru lumière wala atum lumière bu dee sàkkoo xam l'année de lumière lan lay tollool maanaam ñaati kilomètres lay tollool day nekk nag lu bari ba jéggi dayoo ngir ñu def nag tour bu Voie lactée faaw ñu def 220 millions d'années ci li nga xam ni boroom xam-xam yi càmbar biddiw yi jëm nañu ko leeral maanaam ni ki nga xamee ni ngir ñu wër jant bi maanaam suuf si wër jant bi ba mën nañu ni ak si fa mu doore woon faaw ñu def 365 jours ci li nga xam ni mooy li gën a jige sunu jant bi daañu ci mën a gam-gamle 75 000 biddiw muy 75 000 jant yi nga xam ni ñoo gën a jige sunu jant bi li ko ëmbal waaye boo génnee sunu kàmbar gi am na geneen kàmbar bu ñuy tudde Gaïa jamono ji nga xam ne nag ci la jant bi di xotti bayaal yu fangaaral yi di bayaali kaw danay mbëkk
ay pënd ay vaisseau ful muy ay molécule yu bayaalu kaw bi ci biir li nga xam ne mu wër sunu jant bi ñu fekk fi liis di wax héliosphère muy kiwum jant bi mu làmboo ay jagle yoo xam ne mooy fàkkal yeneen déele yi seenu xàll ci lënkaloo gi nu am ak jant bi ci bépp seconde dañuy gëm-gëmle ci 1 million de matière dañuy saqeekoo ci jant bi di tas biir héliosphère waaye ci li nga xam ni moo gën a jige jant bi ci jamono jooju nag fekk na jëmmi jant bi itam di wër boppam waaye ci yépp 25 jours yu ci nekk dana ci wër boppam loolu di jur gennu këcc muy benn magnétique boo xam ni day xëcc yeneen molécules yi nga xam ni ñoo ko entouré ñoo ko wër ak biir yi nga xam ni ñoo ko gën a jige ci jamono jooju nag nga xam ni jant bi làmboon ak këccu di wër boppam molécules yi nga xam ni ñoo ci bawoo dañuy tas di dugg di tabbi ci biir ngel mi waaye nag ak diggante bi ni muy soree muy espace bi dox diggante jant bi ak yenn ci déele yi day tax yenn xareful yi bawoo ci jant bi balaa ñuy ëgsi ci lu mel ni ki suuf si dañuy tàmbali di disparaître di faible molécule yi nga xam ne nag ñooy bawoo noonu ci jant bi gaawe wala gën a gaaw fuufi ndolle kaddu lu ñuy gën di sori jant bi di gën di faible ñuy soppeeku yore melow aw tàngaay fépp foo xam ne nag jëmmi tàngoor woowu àggu fa day daal di formé wu maanaam day daal di tàmbalee làmboo glace lu gàtt lii ñu la bëgg a tënkal di daw guddal gi ngir nga nànd mooy ni ki nga xam ne noonu la déele yi di wëre ci biir ngel mi ci biir jant bi maanaam ci noste jant bi kon xamal ni bu ñu sukkandikoo ci astrologie jëmmi suuf si day daw di bérumu ànd xel wu metti ci biir ngel mi waaye yow doo ko yëg ndax ci kawam ngay dund te yàlla daf la préparé ngir nga dund ci moo tax doo ci am benn jafe-jafe te itam doo yëg li fi xew niki noonu itam la jëmmi suuf si ànde ak jant bi di ko wër ànd ak moom it di wër ci biir galaxie bii di la Voie lactée ñoom ñëpp nag ñiy wër ci espace bu fandaañu boo xam ni kenn xamul fu muy yam ku dut yàlla mi ko sàkk kon yow mi nga xam ni da nga bëggoona wala nga doon xalaata limité kattanu borom bi ci mbindeef wala mbindam gi xamal ni sa boroom weesu na fépp fu doomu aadama di xalaat ndax nit moom jëmmam ji ko gën a jige mënu ko maîtriser mënu ko wattu waxu malak nag la ko gën a sori ñu naa ko ay milliards yi at boo doon jigi fii war faa dem moom ngay war a def gaawaayu lumière moom nga koy gam-gamlee ñi nga xam ne nag daañu laaj ne ñi nga xam ne ñooy wax yi mel nii ak loolu ni mu sore ci yan jumtukaay lañu koy mën a teg ba wax ko moo di ne ñii astrologue yi dañuy faral di am ay jumtukaay yu gën a xaral surtout jamono ji yoo xam ne day sukkandiku ci ay onde maanaam bu ñu ko mënee wax ay télescope ondulaire yoo xam ni distance lu mu sori daf koy compressé ngir mën a jot yenn information yu nekk yenn espace yi kon lii muy tënkub li leen doon indil ci Xalam TV ñu doon topp ñu di leen jaajëfal di leen